ñu seetlu ni am nañ leneen lu ci rax loo xamante ni xëy na ci image yi buñ ko défilé di ngeen ci gis ay yenn firnde. beneen image waaw lii beneen image la boo xamante ni moom it day wane nit koo xamante ni mu ngi yor li ñuy woowee pistolet automatique PA mais ki koy tiire bu ngeen ko xoolee xam ni kii miinul arme bi mu yor parce que ni muy tiiree nga xam ni kii xëy na yor na arme bi mais miinul li muy def loolu nag li ci mën a judd mooy incident ak mën na ci lor ku nekk parce que li muy def moom ci boppam maîtriser wu ko mën na ci gaañ boppam rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay manifestants. beneen bi également day wane koo xamante ni moom it arme de guerre la yore te arme bi mu yor kii ni muy tiiree wuute na ak ki nga xamante ni moo doon tiire sànq ndax kii professionnel la li muy tiire daf ko xam maîtriser na arme bi xam na li muy def te kii ku ko xool xam ni manifester taxu ko jóg waaw ñu gis ko nii mu yor arme jàkkaarloo ak force de défense et de sécurité yi